Cheikh bi soxna fi neena day mom dafa am fièvre jigen waxul na fièvre bi lan la ndax fi borom la wara dafa defal rek ni dal fièvre bu dal jigen neena juroomi atangi ni nak mu metti lol mu koy jambat borom kërëm diko dégg ta fulaluko ci faju ko tamit neena bu boba mom ban position la wara taxewat dafa wara tass wala num wara def dal alhamdulillah fièvre bu jigen di ay fièvre yu bari la yoo xam ne moom ginnaaw waxu xeet wi borom këram boobu yi mënesu koo yedd mënesu koo xarabit ci sababus mais daf koo neeral ndax am na ci xeeti fièvre yoo xam ne ay oyub lañ ko tuddee yoo xam ne su gaaree kenn ci ñaari way dencan yi dencante yi ka ca des sax sharia may na ko mu dakkal suur ba yemale ko foofa. Su fekke lu mel noonu la nag faw nga xam dimension fièvre bi ko dal fan la tollu bañ mën a xam ndax jëfee bi dañ koy yedd wala déet. Waaye daal su fekke dañuy généralise rek dañuy wax ne ñaari way dencante yi daal su fekkee nit ki dafa yor soxnaam mu fièvre fièvre bi yaaxal ko te yaa ngi ko yor loo mën ci dimbali ko rafet na nga jàppale ko ci fièvream boobu yi ndax yàlla mën koo dimbali rawatina su fekk yàlla mën koo may wér rawatina su fekkee ne moom ci boppam yorut lu mu mën a faje boppam te yàlla jox la yow loo ko mën a faje jàppale ko facture yi am na tiyaaba te it defal sa bopp la ndax sa soxna la wallahu taala aalam.